ñi ngi sant yàlla mi boroom mbindeef yàlla mi nga xam ne moo yoonal ñuy jullik mbooloo di julli it juma ci bisub àjjuma suñu boroom moo ko yoonal ngir setal ñu ci ay ñaawteef yi ngir yëkkatil ñu it ay daraja di seede di saxal ne borom bi subhaanahu wa taala benn buur la buñ dul bokkaale kenn di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu borom la di ndawam yonent bi nga xam ne moo wax ne mbooloo àndandoo yërmande lay andi waaye teqali ko mbugal lay andi sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi nañu ànd ragal yàlla suñu boroom nañu jàpp ci buumam gi te bañ a teqali ko buumug yàlla mooy lislaam buumug yàlla mooy alquraan bokki yi ñu bàyyi xel ne jullit jumaa lu war la ngir waxu yàlla ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla buñ leen woowee ngir julli ji bisub àjjuma bàyyi leen li ngeen doon def lépp dem wuy ji julli ga kon jumaa dafa war ci képp koo xam ne kii jullit nga li tax suñu borom yoonal ko ay njariñ yu bari la bokk na ca mag ñi nga xam ne am nañ kàttan am nañ man-man yanu ay responsabilité ci dëkk bu ne moo xam dëkk bu mag la wala dëkk bu ndaw la ay bis gu jot ñoom ñépp nañu daje benn barab ngir waxtaane xew-xew yi nga xam ne moo xew seen diggante ngir waxtaane it loo xam ne mooy tax ñu mën a yéwénal seen diine ak seen àdduna ngir bu ñu dajee mën a dégg luy tax ñu gën a xam luy tax ñu gën a xeemeem payug suñu boroom gën a ragalit mbugalum suñu boroom daje bi ñuy dajee dana waral ñoom ñépp ñu mën a dégg loo xam ne dana tax ñu mën a jóg ci seeni warteef dimbalante itam kenn ku nekk dimbale moroom ma ndimbal koo xam ne daf koy def ci cawarte ak ci pas-pas diiru ay bis gi bokk yi teggin yi nga xam ne sopp nañ ci aji julli ji jumaa mu teggi na ko bokk na ci maanaam bala muy dem jumaa mu sangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sangu bisub àjjuma ngir julli ji jumaa waajib la ci képp koo xam ne kii gént nga sopp nañ ci koy dem ci jumaa ja bu amee gëtt gu neex mu laal ko sol yëre yu set yu rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne sangu bisu àjjuma waajib la ci koo xam ne kii da ngay julli ji waaye bëgg nañu itam mu sol yéreem ya gën a rafet yéreem ya gën a baax bëgg nañu itam buy dem jumaa mu teel a dem balaa waxtu wi di jot mu dem ndax bu eggee mën a julli ay rakka mën a teewlu boroomam balaa ñuy tàmbali julli gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne koo xam ne kii sangu nga bisu àjjuma cangaayal janaaba fexe ba dem ci waxtu wu jëkk wa mel nga ne koo xam ne kii rey nga gëléem jaamoo ko suñu borom dañoo bëgg itam boo teelee dem nga mën a naafila ay rakka boo duggee ci biir jumaa ji nga julli ñeenti rakka wala juróom benn wala juróom ñett loo man rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kenn ci yéen bisu àjjuma du dugg ci jumaa ja laab sol yéreem yu set laal laj ko lañ bu neex te ba muy duggee ci biir jéggiwul mbooloo mi teqalewul diggante ñaar ñu toogoon ba mu taxawee julli na itam la nga xam ne moom la man ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn rakka ilimaan ñëw maanaam mu déglu ko ci xutbaam ànd ak moom julli ba julli ga jeex lu dul suñu borom dana ko jéggal
bakkaar yi nga xam ne defoon na ko ajjuma ji weesu ba ci ajjumay tey jii. bokk na ci teggin yi bàyyi waxtaan, bàyyi lépp luy niru fo bu fekkee na nga xam ne imaam tàmbali na di xutba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne yow mi nekk ci biir jumaa ji nga gis sa moroom muy def lu defuwut nga ne ko déglul wala nga ne ko bàyyi li ngay def, jëf nga jëfi neen, te ku jëf jëfi neen na nga xam ne yow amuloo jumaa. kon jumaa li mu laaj mooy teggiin ci toogaay bi, teggiin ci dal, teggiin ci dikkiin, teggiin ci coliin, teggiin ci lépp. waaye dañuy sib itam nag nga dugg fekk mbooloo mi toog nga di leen jéggi, ndax loolu dafay andi loraange, te loraange li muy andi mooy neen, te neen li muy andi mooy ñàkk am jumaa. kenn ci yéen bu duggee ci jumaa ji fekk ilimaan mi ngi xutba, ñaari wax moo ci wax. benn bi mooy bala ngaa toog na nga julli ñaari rakka ngir nuyu jàkka ji, mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. am ñu ne déedéet, boo dikkee da ngay toog rek déglu li nga xam ne moom la ilimaan di xutba. waaye bokk yi, bisub ajjuma xaraam na, rawatina ci waxtu jumaa, xaraam na di jaay wala ngay jënd wala ngay def beneen xeetu liggéey bu mu mën a doon. buñ xasee ba noddu bisub ajjuma xaraam na nga di ko defati. bu la fekkoon ngay jaay da ngaa war a bàyyi njaay mi, bu fekkoon daf laa fekkoon ngay jënd da nga ko war a bàyyi, bu la fekkoon ngay liggéey bi da nga ko war a dakkal ba julli yu jumaa ba ñëw. mboolem xeeti pas-pas yi, mboolem xeeti jëflante yi bu xasee ba mat, bu xasee ba man jumaa bu xasee ba jot xaraam na nga di ko def yow mu kallaf mi. ndax alquran dafa wax ne buñ leen woowee ci julli bisub ajjuma gaawu leen ngeen dem wuy ji. gaawaay boobu nag mooy li nga nekkoon ak li nga jàppoon ak li nga doon waxante ak li nga doon defante lépp da nga ko war a bàyyi ngir julli ji. waaye sopp nañu itam bu ñu nee suba la ajjuma ci guddi gi ngay jàng suratul kahf. bu fekkee ne jànguloo ko ci guddi gi it sopp nañ nga jàng ko ci bëccëg bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku jàng suratul kahf ci bisub ajjuma suñu borom dana la leeralal diggante jumaa ji weesu woon ba ci jumaay tey jii. waaye bëgg nañu itam ci guddi gi ajjuma wala bisub ajjuma nga bari lool looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg nañu itam bisu ajjuma ngay bari looy ñaan, ak ci guddi gi ak ci bëccëg bi yépp, ndax am na ci jamono joo xam ne nii boo ci ñaanee suñu borom boo dajeek jamono jo suñu borom daf lay nangul. kon mbokk yi, jullit jumaa nañ ko bàyyi xel, xam ne farata la, suñu borom moo ko farataal ci jaam ñi. bu jotee kenn ku nekk lépp lu muy jàppoon na ko bàyyi ngir wuy ji wootab suñu borom. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.